ex nga biir ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sandu ndar dal leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu ndar gan yomb naa mu ñël ganu ndar yi ñi de yomb nañ mu ñël ganu ndar yi gan yomb naa mu ñël Ganondar saison 2, l'aventure continue. sama gaay sama gaay sa gaay ba kay gaay ñoom laay àndal léegi kay gis nga kay fii bal na ay doomu de man fii nii waaw kay mu ne kay dañuy neew day lekk gaay day gis de kay ñu ngi dañuy naaw rek ma tëral leen excellent nga cas ne cas ne kay ku wala dimbali la nañ dem nga dimbali ko bàyyil dem seen sa loxo di ko teg sama kaw man maa war di tegaati loxo ok sak sëñ bi angale yow moom ku benn xam jigéen boo doon bëgganteel waaw anamu dafay dem de xam naa dee ko ana jëkkal dafay am jëkkër ana jëkkal waa ay noo xamee lii xam jigéen ba ak bu xees wala bu ñuul bu xees fecc la waaw fecc kay yii waaw jëf sëñ bi waaw bu ñuul wala bu gàtt bu ñool la waaw moo suta waaw yow noo xamee lii mooy ne mën nga kaa foon waaw benn yoon waaw jërëjëf sëñ ñaam jërëjëf sëñ ñaam anta yaay muy kër kay rek day jënd banaan di ko jox banaan waaw waaw chaque jour day ko jox banaan 1000 francs waaw soo dee balaa mu yaram bi mu nooy rek nga arrêté bu ko jox ne banaan gërëm man ni dama tuur ndox man laa wax togalaa dama tuur ndox sama tubaay bii togalaa yow bàyyi nu waay yow wooy salaam yi ma ko déggal waaw salaam yi ma ko déggal jërëjëf sëñ ñaam jërëjëf dégg nga wala waxoo jërëjëf mi ngi may defal làmmiñ bi dee mbooleem dina baax lépp dina wax ku am aajo rek fas ko fi ci jaam gi ku am aajo fas ko fi jërëjëf sëñ ñaam ku am kada ke nu tane du ba lekk ne ak ma uga sax soxla feebal comme feebal wax ka waxal sa bos waaw feebar comme feebal wax ka yow amoo dama teg sa dama jërëjëf sëñ ñaam ay jinne la yor ay jinne yu dof rek daan leen seen soxla kay ñoo la ko waaw man ki xaw ma ko ma ko wax dama fekk leen foofu jërëjëf gisuma leen de ñu lay wax waaw la wax jërëjëf sëñ ñaam jërëjëf sëñ ñaam dem ana jabal dem na yaa neen dina ñëwaat alhamdulilah xaakum dina ñëwaat waaw jërëjëf nee na am na koy jàpp fan yi di ko dóor rek benn xale bu jigéen dóor la waaw ngay fëgg la fëgg la nee nga bàyyi ko may fëgg benn xale bu jigéen boo jàpp di ko fëgg rek nee nga bàyyi ko dégg nga fëgg mooy la lii sëgg waaw rek waxal waaw rek lu ndaw lan lu ndaw nga ut benn kaas nga indiw ma saw ci nga def suukar mu saf nga naan ko jërëjëf sëñ ñaam boobu kan laa doy na waar jërëjëf sëñ ñaam kii la moom problème kaay maa gis ay xewal waaye kii nag affaire lëndëm man xoolal fay am nga xool benn ñaan kii feeg ñaari at day doon góor jigéen hasbunallah wa ni'mal wakiil yow yaa mun a fen si góor jigéen du sëñ ñaam man may nekk ak góor normal damaa xam ne rek. sëñ bi da koy dindi damaa xam bu nekkee góor jigéen nga am fa. man ngor ñi xoolal beneen loxo bi xoolal beneen loxo bi xoolal beneen loxo bi xoolal li nga def loxo bi xoolal beneen loxo waaw sarakulaan ka ke ngay jël ak benn sili boo xam ne ñeent fukki nit moo ko sol nga
ay jigéen nga sol ko yow ñeent fukki jigéen ñoo ko sol nga jël ko nga sol ko aka ñeent fukki guddi silib boo xam ne ñeent fukki nit ñoo koy sol ñeent fukki nit ñoo koy sol ki day sol ba doyal sumi jox kii mu sol ba doyal sumi jox kii mu sol ba doyal ñeent fukk soo ko jëlee yow nga sol ko ñeent fukki guddi nga koy fanaan mar ngay wax jogal fii mar ci lan la nii yow jërëjëf sëñ loolu moom nekkul dëgg ne man ngóor kaay ma wax la nag seet day ñëw day gis lu am ba pare ak loo xam ne mi ngi ci yoon bii ñëw soo de mën a xalaat nga jamono dikk rek ma xalaat say di xalaat loolu kaaw nag yow sa yaram bi dafa nooy torop na nga ko dëgëral da ngay dëgëral sa yaram bi tuuti waaw man ay wax loolu déedéet dama lay wax rek bu jëree sax ma lay yóbbu saal léegi wala ñuy def marche sa yaram bi gën a dëgër ndax njànku mii borom xam-xam la de sarak yi silib silib yi mu wax ma génne ko sarak fu jëlee silib yooyu ñaata silib sax aw ma ñaata silib yow dangay sol silib yow mooy sol silib doo ko xam fàtte naa sax man ay baa rek laay sol mbabal sa 45 yi ngay sol mbabal yi ngay sol fàtte naa ko léegi mënuma jënd benn silib ma dem kenn sol ko après mu génne ko suñu paree mbuja sol ko suñu paree ñu jox ko Faseni mu sol ko suñu paree ñu jox ko keneen korka sol ko ñu paree ñu jox ko keneen doy na waa léegi loolu soo paree ma door ko jël nee na kaay ma wax la bu dee sarax boobu moo lay faj ba yow doo doon góor jigéen ma xam ne di nga ko doon yow benn slip doo ko solal kenn. saa ñëw gaay ziyaare. waaw ñu ñëpp ma leen ñaanal jox leen ay sarax. waaw xëy na pour damay gëm mu ngi ëpp ñu sol indi xaalis xam nga nan la ñuy def. mais kon dugaluñu dara. non du ma la jama yow man fale ma kay tey. waaw laa waroon a commencé encaissé. waaw loo ko tey encaissé. waaye sama yëm ma ñëw saway wër ba def li may def waaye saway jëkk na fët tak. lan moo ne fët. c'est-à-dire. waaye jo fak yàlla wala exception la yàlla day tam juum ñaar sama dama wut sa na bët fay man dama ñëw pour nga amoon benn bu mag ba dimbali ma nga naa ma alma beneen waaye problème bi fu mu ko ma benn affaire sama jaan déglu ma wax la sama jaan yow xam nga ne du benn boobu dong laa yor sama jaan di nga ko andi ci nii waaye ci naa 24 heures laa la ma indi woo ko di nga gis lu ëpp 35 jaan ya fay sa waay indil 2 jaan fa xam nga sa kay 35 déjà fii ma gaale xaw ma waaw nice cool ma ay 35 jaan donc fa indi 35 jaan ma sama yoon c'est 35 jaan su fi ne 35 jaan te bu ñëwee du ma fekk la ma sama yoon man 35 jaan foo ko indee du ma fekk sax de da nga ba man damay toog nga indi ay 35 jaan da nga baax le sama tànk yàlla sàkk ma tànk yi su ma ne ñëwee kenn ma ndax lu ma laal ma yaakaar ne jaan rek waaye man xanaa man dama soo da nga xam ne tuuti mu dee sama loxo tuuti rek mu dee yow seet nga sa bagage ak ni nga bëree bagage duggul sa kër sama kër amul buntu kër de yooyu la jaan laisser aller la yooyu la jaan gën a miin ndax xam nga jaan bu lay romb nii day seet wada wi doon wada wi doon dama lay wax ay li ngay def jaan ji nag lay laaj tey te ñun gisuñu jaan gisaanu jaan la nga ne jaan yi moom abaloon njànku jaan ji réer ci kër gi moom la abaloon moo ko abaloon njànku jaan ji nag gisuñu ko noonu man boo nu waxee da nga nuy tooy rek yaawuti waaw du waa déglu rek Moustapha déglu rek waaw da ngay déglu mooy yow yaa abale woon jaan yow am nga autorisation nu mu tudd yaa ko xam ka yow mi laaj yow fooy liggéey forêt terraire classe kii la déedéet fooy liggéeyee forêt liggéey wala ba yore jaan ban autorisation nga am di abale jaan voilà la question voilà la question taxawal père bu ma yóbbu ti ma mer waaye yow ti ma mer soo waxee ma ñuus la bëgg a tëdd léegi parce que jaan nga fi abale jaan gi réer ci kër gi ñëpp a ngi ci danger baax na nangu naa dama ko wax loolu laa leen di wax benn jaan laa ko abal mu réer seen kër gi bu ma joxo sama jaan dans 24 heures ku si nekk boo xëyee di nga gis lu ëpp 35 jaan seen biir kër gi yow xalaat nga ko yow man maa leen ko wax ku baax nan xool situation bi nu ko réglé ki éleveur de jaan waaye yow ay jaan nan lañ leen di yore di leen yar di tëdd ak ñoom kii éleveur de jaan
kii la wóor dee xam nga man lii lépp yéen a ma ko yóbbee da ngeen waroon toog kees da ngeen ne da ngeen waroon toog kees da ngeen ne man sonal ngeen ma witti sonal ngeen nit ku nekk di gis 35 jaan loolu est-ce que xaj na ci kër gi boutique bu ñuy jaay ay marchandises boutique pour jënd mburu et tout boutique laa waaw boutique bi moo nekk nii lu amul fii rek am na ca magasin bu mag gis nga lii solem ki bi nekkee da nga am estomac faj guddi si deemi jawbe danki paataar kaani gi mboora kër morfal muy kaani vert kaani rouge ñambi ji teel gëy buy bi moo xam nga tawa faal soo leen koy bay dank yi nag dafay différent dafa am dank yi bell xoor mais bi ngay toj kak ak bu xam te da nga xool yi mu naaw yow ban nga ci rabu àll yi man may luu te xamagoo fi ma bëgg laa teg ci kot fii dafa am ñoo xam ni boo fekkee sa kanam ñu dugg si sa silib de fii paa yu réew yoo xamante ni amuñu porte amuñu place dañoo sëy si seen kër jabar xoolal piip ngay def ñu wax la lu la neex tamen yow danga jongo ma bëgguma nit wax la ay wax yu ñagas du dëgg ban paa moo fi doxal ñetti lañu fan yii leen fi sapeur jël si xam nga lu ñu def booy leen gis ñu sàngara ñu essayé ko man ba pare di lang ñu yóbbu leen. paa yi fu ñu dëkk. bâtiment bi. kër gi waaw am na ko si dëkk na le sax mais damay bañ sa bët xaw a sàcc. paa yëpp lay doon wala dafa. tout le monde. te xoolal loo ci xamul ay doomu rampal lañ. dañuy doxaan ñoom ñëpp. ñu bon. léegi nag moo taxoon ma bëgg nga yamale sa bët booy xoolal ku mel ni man. yeux les yeux. teyal sax méngooy nañu. boo ñëw ma doxaan la lu mel ni turumu nambax doxaan bu normal. da nga maa bëgg a doxaan. da maa bëgg a doxaan. loolu laa lay proposé nii de. ba kay da ngay accès. mais kon yónnee ma mburu mi. ñaata kilo ngay ndekkee yow. kilo rek après nga indil ma ko fii kër gi laa dëkk. kër ga. gii nga taxaw nii foofu laa dëkk. fii. Wagal jaan bi man Ndumbe ak ndaayaay booy boobu di lekk gees bu ngeen bàyyiwul sama bâtiment bi ngeen di def di moom maa fi puub waaye puub saa wet moom la boo bàyyi sa puub bi àll yi yow bu nu fonto baax na rax ñàkk mu ne bàyyi puub àll ci kër yi ne fi bàyyi rax sama bitig bee ma xëy wala tijji moo puubu daf day ngand bàyyi sa puub yi ma ñëw xoolal keroog damaa xëy jommi laa mënu ko fa jureet ba pare sama bâtiment bi ñi nga koy bugg a yàq naan taalibe yi la te yaa fi puub bàyyi loolu toll ni naan ñaari aller retour pour lan foo ko teg loolu wala Cheikh Ndoye la. Cheikh Ndoye ma. Cheikh Ndoye moo ko def Pillo moo nga ñëw ma la. Pillo yow yaakaar nga ne foo sa fee puub fa te kër yi ne. ni ñaa war a mobiliser nekk la. day nekk borom banque kii bi. bien sûr bi gagné 2000 yooyu. ñun la waaw yow la Kaawdu. si waaw man la Kaaw waaw man la waaw. yaa moom téléphone bi. ah yow laa doon wax. waaw man nga doon waxal waaw man la waaw. yow yaa moom téléphone bi. waaw man la waaw. d'accord c'est la police. déedéet man nekk waxoo yow la Kaaw. man la Ibrahima Amadou Sode Diagne So. le défi. c'est quoi ça. yow le défi. ah lu xew. yàlla nar a leeral rek yàlla nar a leeral. waaye Fouréer yow Thiès damaa jékki-jékki déggatuma la gisatuma la après ci laa ñëw fii nii. waaw mais c'est vrai nag dañ ma affecté à Saint-Louis ça fait 2 ans. mais soo buñ la affecté sa doo ma woon ne dañ la affecté. non j'avais perdu ton numéro yow tamit. da ngay wax rek. mais tu vas bien. mais nu mu naa la. mais yow. ki ne yàlla la yàlla fay. waaw léegi ci ki ne jox ko numéro bi. da ngeen bëgg xaalis yow de kenn rawul ak sa kanam bu pare. comme ñi ngi tontonte man day sama leen dimbali. d'accord.
yow bay c'est quoi le problème? sama tamit sañ ma nga ko taxoon mu dee mu ñëw seet si la Soda man tellement mais merci quand même merci. ka tel sama maam si biti ka tel sama maam si biti ka tel sama maam si biti lii dëkk yaa ko indi boo wax ñëwatee fii la ma ka tel sama maam kay fii ñu naan eggali ataaya bi foo lorte naa Kiné daal moo tax ne baax ma damaa war a wut xarit sax nga boo wax wutee nga xam doon day reeru daaw yu doy yow soo gisee jigéen rek mel ni xaj bu bëgg a tëb mel ni di jëfaru yow lan mooy sa problème yow doo bàyyi doxaan ku doxaan yow yaa ak say nawle ndax man nag ku ma waxal ku ne tooñ ko su may wax yow laay waxal man maa doxaan yow yaa doxaan ku la wax damaa doxaan ah yow loolu mi ngi ci affiche yi dëkk bi damaa génn rek ñu naan ay dërëm doxaankat ba dërëm doxaankat bi dërëm fekkoon da ngay doxaan di tëddee sax mu neex mais yow da ngay doxaan di riisu parce que mënoo tëddee normal. man de Moustapha yi sama seede ci kër gi. kan Moustapha mi mooy sama seede ci kër gi. mburu foofu ko fëriñ kat loolu lañ ma wax fii ci buntu bi. nga ne. lii ci buntu bi kii xale bii di jaay fii. moom Moustapha dafa ndànk. dërëm pour ma tee waa yow. waaw dafa yow la moo tax nga mën a fen yow. waaw ndànk rek. lan nga tax nga mën a fen yow. lan la. loo faat ki ne. kuy kooku. xama faat ki ne. kan mooy faat ki ne. waaw yow. waaw dafa ndànk rek Moustapha. affaire bi kan laa waxal. cas nit ku baax da ngay téye sa làmmiñ di waa déglu rek xam nga man ñëw naa ci kër gi ba fi nu toll nii musuma am ak yow problème dégg nga sama vie mariage na nga ci génn yow lan ngay gisee Fatou Kiné ne ko ñun ay doxaan rek lan nekkee ci koñ bi dan laa présenté ko ñu doxaan waxewu ma ko noonu. nan nga ko waxe kon yaa wax nan nga ko waxe déedéet dafa ñëw ni ma mburu lay génn maa ngi ko bitig bi revetaay wul mburu waaw xanaa dafa jaawale bitig waaw maa ngi ko ñii maa ngi ñoo yàgg nañ fi waaw mu suñu fee jënd mburu bu dee peewale man peewale day naa ko fii xoolal li ngay wax nii ay waxi fenkat la xam nga déglu ma ñaari mbir laa la bëggee gal yow man dërëm doo ma bàyyi ma ñam kii may ma mus ko may ma mus ko ak fees mun ngaa lijjanti problème bi te doo ko dóor ñii rek ñam nga ma ko def gaañ peewale waaw foofu nga yem foofu laa yem mu ne ma ne ko ñii fii leen daan jëndee peewale noppi kese waxoo ko ñun dañuy doxaan ci koñ bi déedéet bu muy jàng gis naa ko muy wax affaire yi di bés rek xaw ma ku ñu wax. waaw teel salaam mi dégg incha allah lum la munti enquête nee ko xaw ma. incha allah dégg nga incha allah. yow sama waay. waaw ñoo fer man maa mën a duul wala femme bi mën a duul wala ku ñu wax la ah. buy ak daan. lu daa jaay ay banana ay pomme ay yooyu. pourtant amoon na fi de au début mais mu nga rek ak xale yeeg yéeg beeg wàcc bi moo tax day daanu ba toll fii. wala xale ñoom lekkatuñu yii de. ah lekkatuñu kon xanaa lii moo tax kay kon mu yàgg fi. man temps bi romb na ma kon fi ne looy lekk ay pomme ak banana. xam nga sarax la sa jënd jaay ma buy ak dànk ak si dem. ak si dem buy dànk si dem ma xool fukk fanweer. waaw wecc ma. ah. wecc ma. déet xanaa ba damaa wecc nga jox ma. saa waay wecc ma. waaw kii jox ko góobe di nga wecc ma de xarit. ma jox la léegi 200. mën la nga wecc ma. déet jox xam naa da ngaa ja xool billaahi jox ko góobe da ngaa maa wax si li ngay jaay rek jël. billaahi moo maa nax de tee nga maa wecc. billaahi jëw ma laa nax yow yaa may jëw yow yaa ni may jëw nii billaahi. fekkee xale laa moo tax nga may nax. xale man. naaw samay mag ñu ëpp de lañu leen noo commencé. ragal nga yokkal wala tapet wala koo yëgu man maa la gën a sadik de bandi yi daan dagg nit ñi si tali xajamay maa la gën a raw fop. sa waay man xeexuma ak yow. xoolal tondi yi xale na amul wax joxuma. delloo xale bi delloo xale bi fa ma koy delloo. kii delloo xale bi joxaguma dara te bu may jox xoolal tegal. waaye bu ma merde ragal lu ma la yow da maa ñëwee waaye toppal ah yow ni kankurang yi jeex waaye jox maa affaire ay kankurang dama lay wax jox maa affaire kankurang dégg nga yow daa ka ragal man bandi laa man duma bitig bi du daanu mag boole ko ak yambar raag laay def ak dagate si jolet
ah dama laal nii de waaw dama laal loola ko rek taw la yéen defoo leen dara ma dem ba fee zéro dil ba pare ngeen may jox lii ça va tax ma dama fee nga naan may ala ba nga ñoo ay magum jëm la affaire aka ñaata la tula taw la tula taw ki indi tula ku nekk day jël taw ku nekk day jël taw ngeen waroon jël ku nekk téeméer ngeen jox ma 3 yow man yow xaa ñun ñoo waroon jóg ku nekk ku ne taw ak leneen nga jël téeméer la waroon jox waa ko loolu la wala kay waaw da ngeen soxla waat waaye waay Ganu ndari ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb na mu ñël ganu ndar gan yomb na mu ñël ganu ndari ñi de yomb na mu ñël ganu ndari gan yomb na mu ñël Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34 78 585 34 34 avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh.